الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه ضمنا نحمده عمدا يكافئ النعم ساحبه سكر يدافع النقم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. kon ñu continuer fàttalante yooyu ñu doon def rek insha allahu taala. tey nag ñu war a fàttalante ci asakay muurum koor, muy asaka joo xam ne ab sarax la rek booy génne ci bu weer wi jeexee, maanaam buñ woree. moom nag lu am solo la loo xamante ni génne ko maanaam lu am solo la, maanaam jéggi na am solo waaye farata la. waaw farata la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko farataal ci ni ko Maalik nettalee ci Muwatta, jële ko ci Naafi sëriñam boobu di Naafi jële ko ci sëriñam Abdullah ibn Umar mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama farataal na lii nga xamante ni mooy génne asakay murum koor ci bu weeru koor gi jeexee. moom nag nee naa la ab sarax la boo xam ne maanaam ki nga xam ne moo wooroon moo koy génne. moom nag xaw naa wuuteeg asaka yi, loolu nga xam ne mooy asaka yi maanaam li ñuy wax asaka yi amwaal yi. dafa am lu ñuy wax zakatul amwaal, am lu ñuy wax zakatul abdaan. zakatul abdaan mooy asaka yi muurum koor, asaka yi nga xam ne maanaam jëmm yi ñoo koy génne. zakatul amwaal nag mooy yi nga xam ne ci alal yi lañ koy génne. kon asaka ji nga xam ne mooy asaka yi muurum koor lu ñu faratal la ci ginnaaw bu maanaam bu ñu waree rek nga ko war a génne. kañ la maanaam heure farata bi di tàmbali nag, kañ lay nekk farata? loolu borom xalil junj na ko, wahal bi awwali laylatil iidi aw fajrihi xilaafun. dafa amuk wuute, am na ci ngirum Maalik ñoo xam daal nee nañ bu weer wi feeñee ba bu jant bi sowee rek, maanaam bis bi nga xam ne ci la weeru korite wi feeñ wala ci lañ matal fanweeri fan, bu jant bi sowee rek maanaam bu ñu sëlmalee timis rek farata ji tàmbali na. am ñu ne déedéet, mi ngi dem kay bu ñu demee ba maanaam fajar ga fenk ca bis boobu, maanaam bisu korite gi maanaam ginnaaw bi nga jullee suba ba noppi noonu rek ci lay doog a tàmbali. loolu ak wuute la goo xam daf cee am, waaye ala kulli haal li ci am solo daal mooy farata la yoo xamante ni maanaam ci niñ ko gën a bëggee mooy nga génne ko ginnaaw bi nga xamante ni maanaam avant ngay julli ji daal, bala ngaa julli ji ginnaaw bi nga xamante ni fajar gi maanaam fenk na. bala ngaa julli ji daal dañu bëgg rek nga génne ko ci diggante boobu. waaye nag teewul ci ngir Imam Malik boo ko génne woon ñaari fan avant mu baax. ñaari fan avant maanaam bi koor gi desee ñaari fan wala benn fan mën nga ko cee génne ci ngir Imam Malik te teewul mu baax. waaye daal la gën daal mooy lii ma la wax léegi nii nga bàyyi ba ginnaaw ba nga jullee fajar ba noppi ba toog ab diir bala ngaa julli ji maanaam julli korite gi nga koy doog a génne. lu toll nan lañ ciy génne, liñ ciy génne daal mi ngi toll ci maanaam dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko Ibnu Umar waxee saa'an min tamrin, maanaam lu tolloog saa nag ab nattukaay la boo xam ne xëy na boo ko doon wër ci suñ dëkk bi mën naa jafe. waaw ab nattukaay la boo xam ne waa Madina dañ ci daan nattee. maanaam saa nag boroom xam-xam yi fiq yi buñ koy nattale dañuy wax ne daal mi ngi tolloog arbaxatu amdaat, ñeenti mudd. benn mudd nag di tolloog ñaari loxo yi ku diggu doomu. al mudd mooy mil ul yadayni al mutawassitatayni la maqbudatayni wala maqsudatayni, ñaari loxo yi ku diggu doomu yoo xam ne duñ ko tàllal ba mu ne ñaret waaye duñ ko ngëb ba mu ne kàpp. kon loolu mooy li nga xam ne mooy mudd. waaye loolu lépp rek ay détails la yoo xam ne boroom xam-xam yi di gën a ñeel, waaye koo xam ne daf ko bëgg a génne ko yomb rek ni ko boroom xam-xam yi di leeralee mooy lu tolloog 2 kilo ak liibar nga ciy génne. 2 kilo ak liibar. ci lan lañ koy génne it mooy li ëpp ca dundub waa réew ma lañ koy génne. bu fekkee ne ceeb moo fa ëpp ñu génne ko ci ceeb, bu fekkee ne mboq moo fa ëpp ñu génne ko ci mboq, maanaam bu fekkee ne dugub laa bëgg a wax, dugub moo fa ëpp ñu génne ko ci dugub. ñu xool daal la fa ëpp ca la waa dëkk ba di dundee ñu génne ko ca. loolu yi mooy ngir Imam Malik. am na juróom-ñaari mbir nag yu ñuy wax yoo xamante ni am na ci yoo xam ne sax boo ko doon wër Sénégal mën na fee bañ a am, moo tax daanaka du ma ci dugg. waaye daal comme que Sénégal ceeb lañu ëpp lu ñuy jëfandikoo ak dugub, kon boo ko génnee ci 2 kilo yi ceeb ak liibar rek génne ko ci doy na sëkk. waaye nag ndax manis na kaa génne ci xaalis, loolu de maanaam
am mbir la moo xam ne borom xam-xam dañ cee wuti li gën a dëgër ci ngiru imam Malik nag mooy kenn du ko génne ci xaalis kenn du ko génne ci xaalis loolu mooy li gën a dëgër ci ngiru imam Malik te borom xam-xam yu baree bari wax nañ ci waaye li ñu wax rek mooy lii ak jaamu yàlla la goo xam ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono ñi ko daan génne Madina Munawwara boobu yëpp xaalis amoon na waaye teewut génne wuñ ko woon ci xaalis waaye ci lañ daan dundee lañ ko daan génne kon ndax ñi wax naan nañ ko génne ci xaalis yi li ñuy layee mooy dañuy wax ni ki ngay jox ceeb bi ñaari kilo liibar yooyu boo ko joxee moom nu muy def day dem di ko jaayewaat kon koy jox ko xaalis benn yoon waaye ñu bàyyi xel ne nag maanaam sariya ji ak diine yàlla ji du xelum kese boo ci toppee xelum kese rek mën nga kii ndax am na ci mbir yoo xam ne boo ci toppoon xel rek daanaka dina yéeme junjoon naa ko fi ci lu mel ne ki nga xam ne dafa amee ay bori koor jigéen gi amee bori koor ngir nekk ci maanaam gisoon règle wala gisoon mbërëg wala yu demee noonu ñu ne ko doo woor waaye nag bis boo xamante ni maanaam dem nga ba ngànt li deñ koor gi jeex da ngay fay ba noppi ki nga xam ne dafa yor ay bori julli ñu ne ko bori julli yi moom doo ko fay ndax ci deret jamono ji ngay gis deret régal ci nga ko amee woon kon loolu am na ci yoo xam ne du xelum kese moo tax daal li gën a dëgër daal mooy dañ koy génne ci la ëpp ca waa gox ba di dundee rek ci lañ koy génne natt gi it maanaam dañ ko natt ci ñaari kilo liibar ngir ak nattale rek waaye daal noonu yi la ko boroom xam-xam yi nattalee waaye nag loolu ak nattale la rek ak nattale la ñu bàyyi xel ne ak nattale la rek moom nag maanaam génne ko ci xaalis koo xam ne da nga mën a boole ñaar yëpp daal moo gën maanaam génne ñaari kilo liibar yi teg ne jox ko ki nga koy jox kan lañ koy jox ki ñu koy jox mooy wa innama tudfa'u li xurrin faqirin muslim noonu la ko borom Xalil waxee dañ koy jox as gor koo xam ne ñàkk na ba noppi ab julit la kooku lañ koy jox mais ci kan lañ koy génne nag maanaam ñi ngi koy génnee ci maanaam kan moo koy génne mooy maanaam mukallaf moo xam ne ab julit la moo koy génnee moom moo koy génnee moom nag te ba noppi man koo génnee waaw maanaam lottu ci daal waaye bu fekkee da cee lott nga xam ne amul dara lu mu dundee moom kooku wàcc na ko waaye fekkee ne am na lu mu dundee ba mu des ba mën koo génne rek kooku dafay daal di war mu génne ko ci ngirum imam Malik waaye nag maanaam kooku la war ak mbooleem koo xam ne ab dundam daf kaa war moom maanaam gone gi nga xamante ni àggagul ci maanaam nekk mukallaf kooku ay kilifaam ñoo ko koy génneel naka noonu jaam bi ab sangam moo koy génneel ak mboolem koo xamante ni daal yow maanaam sa dund waru la waaye sa kilifa la war rek kooku sa kilifa moo la koy génneel waaye nag foofu nga bàyyi xel diggante aada ak diine maanaam bu dee ci aaday Sénégal xam nga ne li ñu aada woo mooy nit ki mën naa dem ba nekk magum jëmm ay kilifa am yoral ko ak dundam loolu bokkut ak nii ko maanaam bu dee lislaam moom li mu jàppee maanaam ku sa dund war rek mooy koo xam ne bis nit ki bis bu xësee ba dem nekk mu kallef te dara jotu ko kooku ci lislaam ab dund waratut kilifaam nag mën na koy dundal maanaam ngir sàkkut ya ak baax waaye ci sariya am waratu ko kon ki nga xam ne ab dundam moom la war it yaa ko koy génneel nii ma la waxee it noonu nga koy génnee bokk na ci liñ ci taamu it mooy maanaam nga xool maanaam boo koy génne daal nga defar ko ba mu jekk maanaam defar ko ba mu jekk-jekkal ko teg ko ci tegukaay yu baax a baax jox ko ka nga koy jox yooyu noonu lañ ko bëggee kon daal loolu lañ doon tënk ci asakay muurum koor xam naa lu ci dëng rek ñu ci jéggalu maanaam lépp lu ci jaar yoon ñu ci sant yàlla suñu borom wasalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi tawallana wa lam yakilna li siwaahu zamana nahmaduhu hamdan yukaafi'u an-ni'am saahabahu shukrun yudaafi'u an-niqam